lu yëglekaay bi xëyee tey ma daal di leen koy yëral Sud Quotidien daal nay dikk ak ñun dikki tey ji si talaata ji ñaari fan si weeru juillet bi ñu nekk si atum 2024 yëglekaay bi du ñu xamal ni dikki tey ji moo nekk ndorteelu baccalauréat général si réew mu Sénégal. Journal bi lu ñu xamal ni dama ne lu toll si téeméer ak juróom fukk ak juróom ñeenti junni yu taftal ñeenti téeméer ak juróom ñetti fukk ak juróom ñaar si ay candidats yi nga xam ni ñoom ñoo war a amal li nga xam ni mooy épreuve baccalauréat yi si réew mu Sénégal. yëglekaay bi ñu xamal nii kon kay tey jii la candidat di daal di sëgg si épreuve yi rek. journal l'Indépendant yéenekaay bi ne ko kon kay tey jii si talaata ji ñaari fan si weeru juillet si téeméer ak juróom fukk ak juróom ñeenti junni si ay candidats yi nga xam ne dafa toftal ñeenti téeméer ak juróom ñetti fukk ak juróom ñaar si candidat yi nga xam ne ñoom la waa office du bac daal di woolu ndiki tey jii ngir ñu amal li nga xam ne mooy épreuve yi. l'Indépendant yéenekaay bi ne nañ kon kay boo bëggee dégg dëgg ñeenti téeméer ak juróom ñetti fukk ak juróom benn si ay centre d'examen yi nga xam ne fi mu ne nii daal lañ leen di répertorier si territoire national bii. ñeenti téeméer ak juróom ñeenti fukk ak juróom ñeent si ay jury moo am si réew mu Sénégal. yëglekaay bi ñu xamal ni kon kay juróom benn téeméer si ay président du jury fi mu ne nii la ñuy sélectionné tas leen si centre d'examen yi rek. yëglekaay bi dañu xamal nii si waxtu woowu jàppal ne fukki junni ak benn yu toftal ñetti téeméer ak juróom ñeent fukk ak ñaar si ay surveillant la ñuy sélectionné de. journal bi ñu xamal ni kon kay examinateurs yi nga xam ne ñoom la ñu mobiliser ñu ngay toll si junni yu toftal juróom-ñett ngir ñu daal di amal li nga xam ne si junni ak juróom-ñett ñi nga xam ne ay examinateur leen te ñoom seen i lim noonu la toll de. bu dee journal Le Républicain di dikk ñun si baccalauréat tey jii sa duwaanu Ziguinchor yëglekaay bi ñu xamal nii bu dee sa duwaan googee lu toll nag si fukki junni si ay candidat yu toftal juróom benn téeméer ak ñeent fukk ak benn si ay candidat ñooy wutu bac sa duwaanu Ziguinchor te lépp tey jii la sa talaata ji day ñaari fan si weeru juillet ci atum 2024 bii ñu jugee si examen baccalauréat bii te jàll si leneen. journal Direct News di dikk ñun na ci tong-tongee gi nga xam ne ñu ngi ko doon tong-tongee suuf bu Sénégal sa duwaanu Mbour 4 ak sa duwaanu Ange Bernard. journal bi samp ab laaj di ñu xamal nii dama la ñan ñooy nit ñi nga xam ne ñoom ñoo moom suuf su bari soosee rek rawatina ak taar yi de. yëglekaay bi di ñu xamal nii ginnaaw visite bi nga xam ni njiiti réew mi président Bassirou Diomaye Faye amaloon na ko sa duwaanu Mbour 4 te moom président si boppam moo santaane woon na ngir ñu fësal liste bi nga xam ni mën na la bénéficiaire hectares yi la ñi nga xam ne ñoom ñoo moom suuf soosee nga xam ne ñoom lañ doon tudd si coow li waaye ba suñu joon yàllaay tey furaas kenn gisul liste boobee kan koy moom njiiti réew mi lan lay xaar ngir fësal liste bi nga xam ni dama la ñi ñuy tudd si suuf si nga xam dañ koo caxat-caxatee ñoom la ñu wax ne ñoom ñoo ko moom. yëglekaay bi ñu xamal nii ndiki barki démb si dimanche fanweeri fan si weeru juin si atum 2024 bii moom tey de moom premier ministre Ousmane Sonko demoon na sa plage bu Anse Bernard de waaye ba léegi nii moom Ousmane Sonko la mu wax leer na moom njiiti réew mi moo santaane ngir ñu xool ana ñan ñoo moom li nga xam ne mooy suuf soosee waaye yamu sa ndaxte travaux yi si boppam dañ koo daal di dàggal fi mu ne nii. kon kay yëglekaay bi moo ñuy xamal ni gis nga bu fekkee ex-DG bu domaine di Mohamed Gueye ak directeur de cabinet du ministre des finances Pape Oumar Diallo fi mu ne nii am nañ lu ñu expliqué de te dañoo war a leeral nag li nga xam ne moom mooy coowalu suuf si nga xam ne gars yi ñu ko doon tong-tonge te daal di koy caxat-caxatee fii si réew mu Sénégal. Vox Populi di dikk ak ñun na si coowalu assemblée nationale bii si diggante ak exécutif ak législatif te lii yëpp li ko waral nag mooy coowalu déclaration politique générale bi nga xam ne premier ministre Ousmane Sonko moo ko war a amal sa assemblée nationale. yéeglekaay bi ñu xamal ni gis nga waa APR si boppam ñu ngay jàppale nag bureau assemblée nationale bi de ndax ginnaaw ñoom waa seen bu APR la ñu xam ne kay mooy fi mu ne nii te koy santaane rek mooy bureau assemblée nationale fi mu ne nii mën na la bu ñu bàyyi benn prérogative constitutionnelle bi nga xam ni ñoom waa Yewwi Askan Wi fi mu ne nii ñu ngi koy taxawal si biir assemblée nationale te gis nga groupe benn bokk yaakaar fi mu ne nii li leen gars yi di invité kay mooy ñu dem si rencontre si yeneen groupe yi nga xam ne ay non inscrits lañ de su ko defee nag ñu mën a bloqué ñi nga xam ne ñoo bëgg a nërmel institution réew mi waaye bu fekkee Abdou Mbow ay kàddoom si yëglekaay bi di xam leen ne ñun daal amul leen loo xam ne war nañ koo négocier si ñi nga xam ne ñoo nekk si pouvoir bii ndax bu fekkee moom président groupe parlementaire bi benn bokk yaakaar bii kon kay fi mu ne nii ma ngay fippu tey wax baatam si kaw si coow li nga xam ne moo jëm sa assemblée nationale de Abdou Mbow di xam leen ne kon koy jàpp ne lépp loo xam ne war nañ koo def si règlement intérieur bu assemblée nationale bii dinañ ko def gis nga coowalu faux règlement intérieur bu assemblée nationale dañ koo war a jël teg ko si suuf ndaxte gis nga loolu ay waxu kasaw la rek assemblée nationale si boppam moo nekk ab institution boo xam ne institution bu libre la de te gis nga Ousmane Sonko munu fee joxe benn injonction bu yeboon a leer te dafa war a xam ne nag ab premier ministre dong la nag bu yeboon a leer tribune yéene kaay bi di ko ñun nag si coowalu assemblée nationale bii yéegle kaay bi ñu xam ne gis nga ñoom waa benn bokk yaakaar
yaakaar yi fi mu ne nii fu ñu jëm du baax si président Bassirou Diomaye Faye ndax fi mu ne nii lu ñu décidé dëgg-dëgg mooy fere na nag ki nga xam ne mooy président Diomaye si tas ki nga xam ne bëgg na koo tas assemblée nationale yéegle kaay bi ñu xamal ni ab benn bataaxal ñoom député benn bokk yaakaar yi daañu ko jébbal ki nga xam ne mooy chef de l'état bi de ngir xamal ko situation bi xew si biir assemblée nationale te gis nga bu boobaa moom président de la république am na si juróomi fan ngir déposer li nga xam nii moom mooy tontam de ndax initiative bi nga xam ne ñoom waa benn bokk yaakaar yi jël nañ ko boobu mooy tiwlee di dañu am chance nag te daañu réussir li nga xam moom mooy xeex bi de te li ko war a du dara lu dul nag soutien bi nga xam ni ñoom waa PDS ak waa taxawu Sénégal daañu leen ñu feelu tey jàppale leen si xeex bi nga xam ne moom la ñu nekk fi mu ne nii de lii quotidien di dikkal ñun nag si coow li nga xam ne fi mu ne nii moo am si diwaanu RTS radio télévision sénégalaise yéeglekaay bi ñu indil kàddu yi nga xam ne Mama Moussa Niang nekk coordonnateur des délégués de la RTS niki démb nag la daal di def ab benn vidéo vidéo halte la de taxaw temm ne li nga xam ne moom la directeur général bi Pape Alé Niang nar a def si diwaanu RTS du fi jàll yéeglekaay bi ñu xamal nii gis nga kàddu yi nga xam ne moom Mama Moussa Niang yëkkati na ko jëmale ko ci DG RTS du dara lu dul na gis moom directeur général si boppam dafa bëgg a saboter li nga xam ne mooy RTS Mama Moussa Niang wax ne pourtant day moom Pape Alé Niang wàññiwul dara nag li nga xam ne moom mooy salaire am te moom tey de weer bu yàlla sàkk juróomi million si suñuy koppar moom lay fayeeku te lu toll nag si juróom ñetti téeméer si ay agent yi nga xam ne si télé ba la ñuy liggéeyee maanaam daf leen a privé li nga xam ne moom mooy seen avance su tabaski te loolee du yoon kon kay ndiki tey ji si talaata ji ñoom délégué yu RTS yi dinañu taxawal ab assemblée générale de si buntu télé ba nag ngir wax li nga xam ne moo leen naqari ak lu leen métti rek si doxalinu directeur général bu bees bi di Pape Alé Niang critique yi nakaay bi dikkal ñun nag ci coow li nga xam ne fi mu ne nii coow lu xool la de sa duwaanu RTS yéeglekaay bi ñu xamal nii ab crise nag moo am fi mu ne nii sa duwaanu RTS de ndax gis nga compte télé ba nag fi mu ne nii moo vide amatul koppar amatul xaalis jeex tàkk la def yéeglekaay bi ñu xamal nii gis nga jokkalante gi nga xam ne gaa ñi jokkalante nañ ko ak Pape Alé Niang nekk directeur général bu RTS fi mu ne nii moo leeral coow lépp nag critique yéenekaay bi ñu xamal nii gis nga moom Pape Alé Niang fi mu ne nii ma ngay wax dëggam de ndaxte nee na crise bi nga xam ne moom la RTS nekkee loxoy ancien directeur Racine Talla génnu si de te lépp nag ab complicité la ci diggante ak moom ak njiiti réew moom Macky Sall dama la gis nga liggéey sabotage bi nga xam ne moom Racine Talla def na ci ba mandaam di waaj a jeex di yokk yenn salaire yi doo sax comprendre moo tax kay fi mu ne nii man daal dinaa raxasaat lépp rek yenn salaire yi nga xam ne jaarul yoon ak yenn si ay recrutement man na la fi mu ne nii lépp la ñuy defaraat lii mooy dëgg ñi nga xam ne ñooy ŋëwtee télé bi fi mu ne nii comprendre ñu sax lépp dina leer laa wax l'observateur di ñun nag si entreprise yi nga xam ne ñoo nekk fii si réew mu Sénégal te nekk si ay jafe-jafe de ndax gis nga jafe-jafe gi fi mu ne nii foo ko nettoog weesu na ko yéeglekaay bi di seex ab waxtaan alerte bi nga xam nii ak président de la CNES la de di Adama Lam si boppam daal nay dikk ak ñun nag si jafe-jafe yi nga xam ni moom la entreprise yu réew mi Sénégal daal di nekkee de te gis nga dara waral lu ko nag lu dul coowalu fisc bii gis nga Adama Lam si boppam mooy xamal ni entreprise yu bëri ak i seeni entrepreneur dañoo traumatisé de ndax jafe-jafe fisc la ñu am fi mu ne ni ngir fay waaye gis nga risque yi nga xam ni moo nekk si jafe-jafe entreprise yi ñu nekk waa baax na rek buñ ko saafarawul fi mu ne nii gars yi mën nañoo perte ay emploi yu bëri de te loolee mën na nërmelu koom-koomu réew mi waa baax na rek nañ ko waxtaanee moo gën ñu jeexalee ko ak journal yoor bi quotidien di dikk ñu noog ci jafe-jafe yi nga xam ne émigré sénégalais ñu ngi ko jànkonteel sa bitim réew mën na la xeetu métital boo xaat ñu ngi ko jànkonteel racisme ñu ngi ko jànkonteel mën na la ñenn ñi ci boppam dañ leen di expulsé di leen génne si réew ma rek ñenn ñi daal di leen teg loxo mën na la ñii ñu daal di leen di tëj ci kaso ba rek sa duwaanu Turquie mën na la gis nga Turquie moom émigré lañ fay dund rawatina sénégalais yi foo ko natu weesu na ko de yéeglekaay bi ñu xamal nii waa dama ne moom ana ministre bi nga xam ni moom la ñu dénk wàllum bitim réew di Yacine Fall waa baax na rek fi mu ne nii war naa wax si coow lu de yéeglekaay bi ñu xamal nii ndaxte xeetu métital ak jafe-jafe yi nga xam ne ñoom doomi sénégalais yi nekk si diwaanu Turquie waa baax na rek lañ fay jànkonteel fi mu ne nii waa métti na de yal na yàlla doolu jàmm si ñoom rek ñu yeen doog jàmm ba ëllëg incha allah chetttt mais yow sawaay yow fu ñu la fekk yaa ngi ci kanamu ordinateur bi wala sa kanamu tablette ba sa téléphone portable lu xew mais damay lire ay information waaw xoolal boo bëgg am ay information yu leer nañ et en temps réel duggal ci www.senegal7.com ay information yu wóor man de maa ngi application Sénégal 7 lépp lu xew dama koy jot ci sama téléphone ci tàng bi te nag application Sénégal 7 am ko yomb na da ngay dugg ci Play Store wala Apple Store nga télécharge ko rek xam li xew ci réew mi ak la xew ci bitim réew te nag dara du la ci umpu. Vous voulez des informations en temps réel? Cliquez sur www.senegal7.com. Sénégal 7, le roi de l'information en temps réel.